waaw fas gi day loo xam ne ci sëriñ bi la jógee ci Cheikh Sidil Muxtaar te sëñ Sidil Muxtaar nag ku ne xam na ni cheikhul murabbi la te sëñ Sidil Muxtaar bu ñu koy wax dañuy wax cheikh dañuy wax sëñ baara nag naan def jamono yi nawet mbaa bu mbas amee mu bindu téere bi képp koo xool rek suñu borom mën na laa muccal ci mbas mi waaye fas gi nag day fas goo xam ne fasum néew kàttan la moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg maa sa awra di dellu waaw waxtu woo ko takkee rek suñu borom dana la ci defal tawfeex dana la ci defal ngëneel day loo xam daal képp koo xam ne yàlla dogal na ne am nga ko na nga sant yàlla bu baax a baax a baax ndax li ci nekk ci ngëneel kenn mënuñ koo misaal day loo xam daal ak tawfeex la. mbokk yi Cheikh Sidil Muxtaar moom baatin ba jaaxal na Kajoor lu mu wax boroomam mun a waaw Cheikh Sidil Muxtaar borom juróom-ñaari sooro li borom juróom-ñaari lu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Sidil Muxtaar baatin ba zahir sa la ko sànne woon sëtam baa ngi nii toog di ñu faram-fàcceel fas gi sëriñ bi. waaw fas gi day loo xam ne ci Cheikh Sidil Muxtaar la jóge di fasum néew kattan ndax sëñ Sidil Muxtaar kenn ku ne xamoon ne cheikhul murabbi la waaye lii képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waxtu woo ko takkee rek sunu borom dana tàqale ko moom gén naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara mboolem tawatuk néew kattan gu mu fekk ci yow rek waxtu woo ko takkee rek ndax gàllaaj day gàllaaj goo xam ne biirun baarun sa saxit mu jib waxaaf janafa min muxsin xeeti baat yooyu day baati jat day gàllaaj goo xam ne boo ko takkee léegi rek na nga koy gis léegi képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo ko takkee rek sunu borom dana la ci defal tawféex dana defal xéwal moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa da ngay sëy fukki minute waxtu woo ko takkee rek mën ngaa sëy ñeent fukki minute ndax day loo xam ne ngëneel la goo xam ne kenn mënu koo misaal ndax jàngoro yi néew kattan kat day tawat joo xam ne jamono daa dem ba yegg ca waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan nag waxtu woo ko takkee rek sunu borom dana defal tawfeex. mbégte rek bu baax a baax saa su ne jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan di topp aussi lépp loo xamante ne rek actualité la ñu ciy waxtaan ak ñoom ni ko noonu ma toog ak suma frère Djimbory sénégalais nag xam suñu diggante ñu yàgg am ak moom jotaay le frère am naa mbégte tey amaat ak yow jotaay ma bàyyi rek ngeen def bokk internet. non maa lay nuyu El Hadj di nuyu Thiam di nuyu téléspectateur Sénégal Buzz yëpp. xam nga di wax ni nañuy abonné tey partagé quoi Sénégal Buzz moom sama Sénégal Buzz la quoi chaque jour ma wax ko nag. mais dinaa leen mës a faram-fàcceel lu tax ma naan Sénégal Buzz sama Sénégal Buzz la dégloo ko saa yu nekk soo ñëwee rek. ma ne la Sénégal Buzz El Hadj sama Sénégal Buzz la. xam nga ñett xamuñu nag mais maa caam xam nañ quoi dinaa la ko mos a faram fàcceel histoire bu ngand la xam naa ci billaay wallaay ngandam histoire mu toll ne inna maa mbalka loolu dañuy bàyyi ba benn bés rek laa lay wax ni ay effacé vidéo beeg bul effacé ak pelante baa ngi nii ak kaay wuyu yaa ngi wax de non dinaa la ko mos a tojal loolu foog ñu toj ko lépp Sénégal Buzz lay xewee ba tax saa su ne rek dañuy am mbégte bu baax a baax di am ak moom jotaay ci yenn yi waxtaan Djimbory tey ñu dalal la ñu fas yéene waxtaanee aussi quelques actualités yoo xamante ni sénégalais ñu ko ciy xaar waaye ñu ubbitee rek tey li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi nga xamante ne Sénégal war na ko jouer le lundi. lan nga ciy gis ak lan nga ciy wax sénégalais ci doorte kan boobu. non Coupe d'Afrique bi nañuy ñaan yàlla rek yàlla dimbale ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim génn si ak alhamdulilah rabil alamin c'est que Coupe d'Afrique bi bii bu njëkk ba coow li mu amoon ak bii bokkut. xaw ma sénégalais yi dañ topp élection yi xaw ma dañoo jàpp ni comme gagné nañ coupe bi xob biñ ci amoon amatuñ ko en tout cas bu njëkk ba mu ëppoon bayre ne bii. bii nag xaw ma nan lañ koy footballé. mais dañ gis ni équipe bu mës a gagné coupe bi su ñëwee rek premier tour day toog. léegi pour tegale ko Égypte laa gis mu def ko fii xam nga Cameroun affaire yooyu mais est-ce que Sénégal dina ko tegalee. loolu tamit mi ngi si. parce que ñun ñooy seule équipe boo xam ne suñ entraîneur ku ko fi comprendre newul ci dëkk bi. ku comprendre Aliou Cissé boo ko gisee dimbale ma ci. Aliou da nga ko comprendre. léeg-léeg mu def lu ko comprendre. waaw Aliou doo xam supporter la doo xam entraîneur la. mais bi muy mujj football nii. bu doon maa ko jox équipe bi dama naan ko Aliou bul laal équipe bi parce que lim football doog a dem. am na ñu mu doyul de. wax dëgg yàlla. am na ñu mu doyul. waaw ba pare football lu leer doog a dem. moo gën fuuf football lu lëndam dem. xaw ma nag. bu demee nan lay def. et puis doomu Fadiga bi yooyu noonu ñooñu mënoon na leen yóbbu rek.
mënoon na leen yóbbu xam nga xale. day toll foo xam ni yow entraîneur yaa koy jàppale. parce que gis nañ Claude Leroy mu jàppale fii Adolphe Mendy ak Adolphe Mendy bëggoon na jël Lamine Cissé loxo boobu loxo bi dafa am benn affaire bu ci nekk Adolphe Mendy jàppale Victor Diagne xam nga jàppale am na keneen Adama Cissé ñooñu ay logo lañu woon logo lañ woon fii Sénégal. nekk Jaraaf keneen ki nekk GIA. mooy Adolphe. te bi mu leen yóbboo Coupe d'Afrique bi mu indee international yi. daanaka ñooñu ñoo football bi. parce que 90. Claude Leroy dafa dem demi-finale. bis boobu ñu ñàkk ñu xëy suba teel. Souleymane Sané parce que Algérie lañ defal demi-finale. si suba teel la ñëw Claude Leroy dafa naa gis benn paa ci paa yi. ne ko tey su ma amoon Souleymane Sané damay dóor Algérie gagné coupe bi yóbbu ko dem ñibbi dóor Nigéria di yóbbu coupe bi. dóor Nigéria 90 mais 90 dañoo demi-finale. bi ñu ñëwee coupe d'Afrique bi 92. ñu ñàkk ko fii. loolu la demee quoi. li tax ma ubbee ak yow ren. ci li nga xamante ni moo di coupe d'Afrique bi suñu waxtaan dañ daan xool bu daan yegg si nii Sénégal ku xam Sénégal xam ne dëkk la boo xamante ni lu ne ngay gis. Serigne Seck ñi daan génn daaw dégg nañ ku ne maa indi coupe bi ren dégguñ kenn ku wax ci lu mel noonu. waaw mais xam nga coupe bi football bi dafa amatul cas bi mu amoon réew mi daanaka cas bi moo naaw casu réew mi. casu réew mee naaw. coow leeg bës beeg wax. non cas bee naaw. gis nga ay football ak affaire yii yëpp réew mi dafa toll foo xam ne nii élage xoola boo ku ko comprendre newu fi yow mii sax boo mënee seet comprendre réew mi nii jafe na la jafe na ma jafe na keneen ak keneen fu ñu toll nii kenn ku si nekk dañoo xaajaloo daal kenn ku nekk yaa ngi ci leneen parce que dañoo xaw a découragé daal dañoo xaw a découragé moo tax réew mi demee noonu mais football bi heure bi da daan fekk sëriñ si di wax ñuy jënd moyens yi ñii di jaay ñii di tëgg fii banderole yi ci mbedd mi lépp arrêté ni teg président donc moo fi takk banderole de moom wax dëgg yàlla na ci yegg ak jàmm ba yàlla comme ko gis nga ko président bi kese moo takk li nga xamante ni moo di banderole bi ci biir match bi Jimbori dañu ciy waxtaana ba tey gis nañ ki nga xamante ni sénégalais yëpp daaw mën nañ ni moo ñu bégloo muy Sadio Mané yàggul dara mu takk jabar polémique bi xaw na bëri Sadio est-ce que dana mën la mu mënatoon est-ce que dana def la ma doon def mel ni léegi takk jabar day wàññi lu bëri ci nit naka nga gisee communication yi noonu ñenn ci sénégalais di def xam nga Sadio Mané dafa nekk joueur boo xam ni sénégalais yi comprendre uñ ko élage est-ce que xam nga Sénégal boobu ba léegi bu ñuy jël ay exemple am ñu ñuy tudd naan diw exemple la xool leen ci diw xamoo loolu par siècle lañ ko war a def est-ce que xam nga réew mi buñ ko doon tabaxaat nii il faut ñu boole ci Sadio Mané xam nga loolu Sadio Mané mooy joueur boo xam ni bépp joueur fu joueur yemoon Sadio Mané da koo effacé bindaat joueur xam nga loolu ma ne Sadio Mané fekk na fi joueur mais dafa effacé turu joueur bindaat joueur xam nga ban joueur la indi Sadio Mané mooy joueur boo xam ni buñ njëkk a tabax hôpital tabax jàngukaay tabax école tabax jàkka loolu Sadio Mané moo ko def ba pare Sadio Mané ku ko daax a football si àdduna bi amut seetlu woo loolu lu tax Sadio Mané jóge Europe dem Qatar parce que Sadio Mané nekk na joueur boo xam ne mën na football mais amul marketing du jaay sponsor yi soobuwuñ ci moom lu tax soobuwuñ ci moom ndax jikko bi mu yoree parce que bu yoroon yenn jikko yi sponsor yi léeg-léeg ñoo lay téye ci équipe bi mais pas équipe bi mais Sadio Mané bi mu demee ndekete sponsor bi mu am mooy bëtam yëpp marketing bi mu am mooy ndekete tànn jigéen nga ni la Sadio Mané moo yor marketing bi gën a garaaw mooy fi dàq tànn jigéen Jimbori baa ñu waay moo tànnkat pire Sadio Mané la mooy le roi di tànnkatu jigéen macha allah tànn na waaw ba pare Sadio Mané dafa tànn ku gàtt tànk ku gàtt làmmañ ku xam ne kenn xamu ko nan la Sadio def di football ca Europe fexe ba luqati ndaw si ay jikko nga gis kuy lambari ci dëkk bi takk koo xam ne nii ay jabaru bul ma ba ma xati chaque jour kaay leen ate kook sawaay defu ko takk ñi nga xam ne xoolal Sadio Mané am na ñoo xam ne bu juumoon ba dugg ci ñoom li mu dribblé Europe yëpp buñ ko dribblé ñetti fan lekk milliardam indil ko coow dugal ko ci actualité bi gars yi teg ko weer ko mais defu ko li mu def lu rafet la def ba pare jabar day defar góor mais du ko yàq
wax dëgg yàlla. du ko yàq. man xam nga lu tax ma gëm ni bu fekkee joueurs yi dem nañ mel ni Sadio Mané dañuy gañawaat coupe bi c'est-à-dire jóor boo ko mayee jabar day amaat beneen force te Sadio del xool beneen force lay ñëwee. dina ñëwee beneen force bu am doole. mën naa la ko wax. oui kon ñu jàpp ne ay bu ñëwee du fi def dara ak yooyu noonu ñooñu. seen xalaat dafa soriwul dañuy fontu. wax dëgg yàlla bu ñëwee beneen force lay ñëwee boobee day laajal caam. tak jabar boo ko defee sa waay beneen force ngay àndal. beneen force. oui force naturelle bi lépp ay génn. wax dëgg yàlla parce que pare da ngay amaat beneen inspiré. ba pare day bëgg Sadio ñëpp lañ daan tàccu amul woon ku ko tàccu. Sadio dem ba wut ku ko tàccu di dellu ginnaaw. am na ku ko tàccu nii. ak ku koy woo naan ko dugaloo tay de jéem a la dugal. day dugal yëpp da koy motiver. day dugal. mais ba tey. loolu tamit sa réponse la si parce que ñu bëri ñu ngi wax loolu ah. non xam nga ren mooy dernière coupe d'Afrique. waaw xam nga Sadio Mané wax dëgg yàlla bu ko moom en tout cas fekk Sénégal naan ko acca day dem ak ñoom parce que dafa bëgg réew mi mais Sadio actuellement dafa yorul di ko jour daal. moo tax ku ko xool bàyyi rek nga koy xoolee. Sadio Mané xam naa ñëw na rek doon business mais yorul di koy jour. wax dëgg yàlla. mën na bàyyi mën na continuer mais fekk Sénégal di ko soxla. xam naa ni day football. wax dëgg yàlla waaw. ñu war a am gëmoo loolu daal gëmoo loolu. waaw ñu war a am suñu premier match ñun ak Gambie. waaw xam nga Sénégal ak Gambie benn réew la rek. bu ñu xar ñaar Sénégal bu gañee mel na ni Sénégal la gañe. Gambie bu gañee mel na ni Gambie la gañe. ndam li génn fi daal wax dëgg yàlla mais nañu xam ni Sénégal ak Gambie. gisoo bu la weddee li ma la wax demal ci live yi. live fu sénégalais boo gis moom ak gambien yi ñoo koy bokk. live fu gambien boo dem moo ak sénégalais yi ñoo koy bokk. ñoom ñoo déggante làkk ñoom ñoo mën a waxante. du dëgg tey bu ñu génnee Europe sax. gisoo bu ñu génnee dem Europe ñun ñoo mën a xàmmante suñu biir mais kenn mënuñu xàmmee mënoo xàmmee sénégalais bi ak gambien bi. ñun ñoo lay wax ni lii laa. kii ne la lii laa. mooy benn peuple la bu am ñaari président. moo tax léeg-léeg buñ naan Afrique dañ leen di boole pour ñu nekk benn. mais buñ fekk boole wuñu Sénégal ak Gambie est-ce que mun nga boole Afrique. ñi nga xam ne ñoo bokk benn maam. kon match boobu du effet. yaa ngi dégg man sax bu ma soñoon dañuy match nil. dem dóor gaa yooyu génn suñ poul. loolu la boo soñoon daal. loolu laay def parce que man mi fii laa juddoo yaroo Gambie xam nga loolu. oui man Gambie laa yaroo. ba am ay 36 ans doog a ñëw fii. waaw kon yàgg naa fa 18 ans laa fa dem ba 36 ans ma ñëw fii. kon Gambie nga faral waaw Gambie laa defee yëpp. kon Gambie nga faral moo tax gisoo dégguma seen français yi. bi may dem fële tamit fi laa bàyyi woon njàng mi dégguma français dégguma anglais. xam nga waaw. macha allah muy lu am solo loo xamante ne tey mënu woon ñàkk ñu ubbee ko suñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di CAN bi yaakaar naa ni ñi ngi ñaanal Sénégal indiwaat coupe bi comme ni mu ko defee woon daaw. waaye Jimbori yeneen actualité